asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waxi Cheikh Alxasan Salam bu Njaaréem moom laa leen di wax. xam ngeen ni tam xarit bi ñëw na yawmal asura. buñ demee nag ba lekk cere ba noppi ci guddi gi xam ngeen ni war nañ cee def junni qul huwa allahu ahad. qul huwa allahu ahad ba mu jeex takk 1000 fois. waaye xam ngeen ni bu ñu xëyee war nañoo ziyaare borom xam-xam war nañ cee lelli suñuy we war nañoo teral ab jirim yooyu yëpp jaamu ci yàlla ndax bis la boo xam ni bisu jaamu yàlla la. yawmal ashura bari na ñu ci jéggal ñoo xam ni ay nitu yàlla la. bari na ci itam lu ci xew lu bare bari ci lislaam waaye Cheikh Alxasan Salam wali wu mag woowu nga xam ni yàlla moo ko kësfu muy xam lu nit dul xam. kon daal mbokk yi bu nu demee daal ba nga xam ni lekk nañu cere nañu julli ay rakka waaye nañu ñaan borom bi subhanahu wa taala waaye itam nañu jël sunu kurus def junni qul huwa allahu ahad. kurus gi ngay jël wërale ko ba mu mat 10 fois da lay jox 1000 fois nga jàng ko basmala bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ko junni jaamoo ko sunu boroom ñaan yàlla itam jéggal ñaan yàlla itam ci ñi nga xam ni ñoom ci la war a yokk seenu fan ci la war a dolli seenu wërsëg tam xarit daal ngeen lu rëy rëy ngi ci mbokk yi bu ko kenn fàtte nanu ko gëstu te xam njëriñ yi te def ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.